على أنصار رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في أئمة الشيخ وتريدنا بهذا المحضر والتعطيل بنظرة تأتينا بالأفر بسم الله سسنا السماء شكل البور الرحمن كأي خير جل الذات على قراء الرحيم كأي خير الرحمن كأي خير من نفر في الدنيا الرحيم كأي خير جل الذات على قراء يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله وكل كواسر واتنا ديغنتي أبو بكر الصديق عمر ابن الخطاب لكوال مويلان وفد ci wufud arab yi ñëw nañ ci yonent di ñëw ci yonent ba tuub ba Abubakar ci seen biir wax ne yonent falal diw ci ñoom kooku moo leen gën a mën a amee Omar ne ko déedéet faral diw Abubakar ne ko dangay wax rek ngir weranteeg man waaye xam nga ne li ma wax mooy dëgg de mu ne ko déedéet waxuma ngir weranteeg yow dama wax ak yow rek ngir xam masaayi nit ñi kii moo ëpp masaa bu jiite nit ñi ñu waxante ñoom ñaar ba waxante wax yu jafe seen diggante ñoom ñaar gannaaw gi ñu bëgg a dóorante yépp ci kanam yonent ñoom nag la yonent di wax naan yaa ayyuhal ladina amanu yéen gaa yi gëm alquran laa tuqaddimu bu leen jiite bu leen jiitu bayna yaday illaahi diggante yàlla ci kanam yàlla wa rasuuli ak yonentam de ki nga xam ne mooy jottali jële ci yàlla mi nga xam ne mooy dogal mooy xamal yàlla moomu yéen julli ñi gëm yàlla bu leen jël benn dogal boo xam ne yàlla jëlu ko njëkk ko bu leen jël benn dogal ci yéen boo xam ne yonent waxu ko ngeen di ko jiitu loolu bu leen ko def de wattaqullaha ragal leen yàlla inna allah naka yàlla samiyoon aji dégg la mu seeni wax alimun aji xam na mu seeni jëf de te na ngeen ragal yàlla ndax yàlla li ngeen def yéen yëpp xam na ko yàlla li ngeen def yëpp itam mu ngi koy dégg de doomu aadama lépp lu mën a def ci suuf ci dundam na xam ne yàlla ngi jàkkaarloog moom de li muy def di ko nëbb yàlla ngi koy gis li muy def itam di ko déeyaale yàlla ngi koy xam de doomu aadama dara rëcc ko ci kanam yàlla de ndax moo ko bind te moo wax ne alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabiru yàlla xam ne lim bind de bon nag li doomu aadama nekk yëpp yàlla ngi koy xam de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm alquran laa tarfa'u bu leen yëkkati aswaatakum ay kàddu seen waxtu da ngeen di wax de waxtu wala da ngeen di wax ak yonent bu leen yëkkati seen kàddu fawqa sawti nabi ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen waxee de su fekkee yéen a ngi wax ak yonent bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yonent seen kàddu na nekk ci ron kàddu yonent waaye bu ngeen di wax ak yonent bu leen wax yi mel ni kuy wax ak sa morom nu la neex nga waxee ko loolu bu leen ko def de wala tajaru bu leen biddal la woo ñeel ko bil xawli ci ay wax te bu ngeen di déyanteeg moom itam fekkee yéen a ngi koy wax ak moom mu noppi na ngeen wax nànk su fekkee yéen a ngi wax ak moom itam mu leen tontu bu ba tey itam ngeen di déyaale ak moom na ngeen uyofal seen kàddu ci kaw yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam su fekkee yonent mi ngi wax ak yéen kàddoom tollu nii bu ngeen ñëwee di ko tontu bu leen wax lu ëpp kàddu lu gën a kawe kàddu googa de wax leen rek kàddu goo xam ne moo gën a suufee kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bon alquran ay jikkoom mi ngi noonu sa kilifa boo xam ne doy na la ba nga topp ko ci lu nekk topp ko ci diine topp ko ci sa bopp topp ko ci yar ndax lii yëpp yara rek la noo war a nekk ak sa kilifa loolu alxuraan moo ci jiitu ku nekk waaye nekk ak sa kilifa nag lu la neex nga wax lu la neex nga def ba pare nan dama am kilifa
sa bopp ngay nax waaye amoo kilifa de wala tajaru bu leen bidal la wu ñeel ko bil xawli ci wax bu ngeen deeyaaleeg moom bu leen fi nekk ne da ngeen di bidal ka jari baadikum ni ki bidal rek lenn ci yéen li baadin jëm ci lenn de ni ngeen di waxee seen diggante yéen kese bu ngeen di wax ak yonent bu leen waxee noonu de wax leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma leen ko waxee rek yaru leen ci kanamam oyofal leen seen kàddu ci kanamam an taxbata bu yàqoo amaalukum ay jëf seen bu ngeen di def loolu nag ci kanam yonent seen liggéey yëpp dafay yàqu de liggéeyal nga yàlla julli nga woor nga waaye amoo yar bu la ko sàmmal bon daanaka defoo ko de ndax yara di ko ci kanam yonent mooy ne li may def gëw ma ko xaw ma ko ndax boo ko gëmoon xam ko di nga xam ne yaru ci kanam yonent bi lu war la de waaye bu dee fi nekk rek di wax ak yonent mel ni kuy wax ak sa borom nu la neex nga waxee nu la neex nga defee mu ne loolu du dëgg de bon ni ngeen di waxee seen diggante di ko jëflante seen diggante na yem ci yéen waaye bu nga ñëwee ci yonent nag moom na ànd ak yar de an tax bata bu yàqoo daamaalukum ay jëf seen ndax bu ngeen yàlla di ko ci kanam yonent seen jëf yu baax yi ngeen di jëf yëpp da ngeen koy perte de wa antum yéen la tasharuna yéegu leen ne yéen a ngi perte seen liggéey de inna ladina ñaaña yaxudduuna danañu gàttal danañu muur aswaatahum ay kàddu seen inna ladina naka ñaaña yaxudduuna danañu xemale aswaatahum ay kàddu seen inda rasulillahi fa kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne nag ñu ngi wax ci kanam yonent ba pare yi emale seeni wax yaru mu ne ulaayika ñooñu la gaay alladina ñoom ñooy ñaaña imtaxana allahu nattu na yàlla quluubahum ay xol seen di taqwee jëm ci ragal seen yàlla ba feeñal ko de ñi nga xam ne nag bu ñuy wax yonent ña ngay wax ndànk ña ngay emale seen kàddu mu ne ñooñu yàlla gis na ne gëm yàlla gu sell moo nekk ci seen xol de te yàlla xam na ko xam-xam boo xam ne dina ko feeñal de lahum yàlla leen maxfiratun mbaa ñooñu yàlla dina leen jéggal seeni njuumte ak seeni rëcc waa ajrun ak ab yool ñeel na leen tam yàlla dina leen may yool azimun bu yi màgg de ñiy def ñooñu yëpp yàlla dina leen defal jikko yoo xam ne dina leen fay pay goo xam ne ëllëg dinañ xam ne màggal nañ seen yonent de inna alladina yunaadunaka min waraai alxujuraati kooku itam du ko wasal wàcc na ci mbooloo moo xam ne dañoo ñëwoon ci yonant mbooloo moo xam ne ñu ngi bàyyi ko ca kaw ga nekk nit ñoo xam ne nit ñu xiis lañ nit ñu ñàkk teggiin lañ kaw arab moom loo mel noo ko melalee ci ndof rek dafee na ko mu ne nag mbooloo moo xam ne ñëw nañ ci yonant biñ ñëwee fekk yonent mi génnagul ñu taxaw ca mbedd ma naan ko Muhammad génnal dañ la soxla Muhammad génnal dañ la soxla mel ni ku woo say morom ñoom la leen yàlla di wax naan ko inna alladina ñaañe yunaadunaka danañu xoola min waraayil xujuraat ci gannaaw néegi say jigéen sa ñi nga xam ne ñu nga taxaw ci gannaaw ko ga di la wax yaa Muhammad génnal dañ la soxla mu ne ñooñu amuñ xel de laa yaqiluna xel ci wuñu de ñii def loolu amuñ xel de wala wannahum doonte ñoom sabaru mun nañu ba nga génn buñ mu ñoon ba nga génn ci ñoom xataa taxuñu ba nga génn ilayhim jëm ci ñoom la kaana konte mu nekk xayran di aji gën la wum ñaal leen buñ la muñaloon nag ba nga génn fekk si leen mu ne loolu moo gënoon ci ñoom ñu nekk ci gannaaw néeg bi di la yuuxu ci sa kaw di yuuxu naan la Muhammad mel ni ku woo sa morom mu ne ñu muñoon toog rek xaar la nga génn moo gën ci ñoom de wallaahu yàlla gafurun aji jéggale la mu ñee lay bàkkaat rahimun aji yërëm mu leen mu ne saxaaba bu ñuy wax saabit nekk na toog moom kenn di jooy rek jooy yu métti nit fekk ko mu toog mu ne ko lan la mu ne ko damaa yaakaar ne laaye ji ci man la wàcc de laaye ji wax ne yarfa'una aswaatahum damaa foog ne man la yàlla di wax de
mu ne ko tax nga foog ko mu ne ko man sama baat bi dafa rëy te mënumaa wax ndànk te bu ma wax ak yonent nun sama baat bi mel rek laay waxee ak moom moo tax ma foog ne man la yàlla jublu ci laaya ji de mu ne ko nañ dem ci yonent mu ñëw ci yonent wax ko ne ko lii la yonent ne ko du ma la bégalam du ma la bégal ne da nga julli da nga dund di nit ku tedd ci sa àddina da nga dee tedd ci sa dugg aljanna dinaa la bégal loolu mu ne ko loolu koy bég naa ci mu ne ko nag bon loolu la bul tiit di ngay def du dara de ba mu ko defee nag kooku saabit nekk na dund na ba ci jamono Seydina Omar la door a dee ci xare waaye dund na gannaaw loolu di xeex ak boppam ndax kàddu gi dafa rëy buy wax rek ñëpp a koy dégg te buy wax ak yoonu itam noonu lay mel looloo ko tiital de mu doon jooy ba yonent bëggee ko ci ne ko yow di nga dem aljanna te di nga jihaad di nga shahid fi sabilillahi da nga dund da nga jihaad fi sabilillahi di nga shahid te itam boo dee da nga dem aljanna de yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi nabain kooku lu ko wasal wàcc na kooku lu ko wasal wàcc na ci saxaaba bu ñuy wax Zeyd moom itamit yonent daf ko digaloon bi laayaay génn asaka jotee yonent yebal ko ne ko demal ci mbooloo sàngam bu nit def na Uqbata yonent moom la yebal ne ko demal ci place ci nit nangam yi nga dem jëli seen asaka indi ma de yonent dem ba ci yoon mu fàttaliku digganteem ak ñii buumu ngi ci de raya ngi ci mu dal di tiit ragal dal di ragal na ne bu demee dinañ ko rey ndax rey boobu mu reyoon ci ñoom ci jaahiliya mu daw moo ñeeku de dafa ñeekoo ñëw ci yonent ne ko dem naa bañ nañ maa jox dañ maa bëggoon a rey sax damaa daw rek ba rëcc ci leen ba mu ko defee nag yonent dal di mer dal di oo Xaalid ibnu Walid ne ko pareel pour dem xeex boobu pareel pour dem xeex ak ñooñu ba ñuy dem far gaa yi ak si ñoom bi ñëwee ne yonent ñun dey préparé woon nañu asaka ji ñu ngi doon teeru gan gi nga ebal ci ñun waaye dañoo dégg ne dafa ñëw ba ci yoon rek moo ñeeku dem waaye asaka yaa ngi nii ñëw nañ yonent nag dal di koy laaj lu xew mu dal di nettali li nga xam ne moom la xew de moo xew loolu ci la yàlla di wàcce laaye ji ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm alquran in jaakum ndem dikkal na leen fasiqun fasiq bi na bayin ci solo su fekkee ne yéen a ngi toog benn fasiq ñëw di wax ak yéen wax joo xam ne du dëgg dafay nar mu ne fa te bayenu biddu leen bala ngeen koo dëggal de suñ leen waxee xabaar boo xam ne yéen a koy door a dégg nii mu ne teel leen te dal te bidlu ba xam xabaar bii lan laak fu mu bàyyi ko de moo gën antusibu bu ngeen jotat xawman aw nit bi jahaalatin ci réer de moo gën ngeen teg ni ci kaw loolu ngeen dégg rek teg ci àtte boo xam ne da ngeen ci tooñ ay nit ñoo xam ne réer dëgg rek moo tax ngeen def ko de fa tusbihoo te ngeen mujj ala ma faaltum naadimiina da koy réccu ala ma faaltum ci la def ngeen ko ci njuumte de bu ko defee du xew bu boobaa yéen ñëpp da ngeen di mujj rek di jéggalu di balu waaye fekk di wolof ñaar di wax bee wéy na mbuus waala moo xam leen yéen mbooloo mi saxaaba yi may waxat anna fiikum naka ji nekk la ci biir seen rasulullah yonent bi yàlla de da ngeen xam ne ab yonent bi yàlla mi ngi ci seen biir bon bu leen wax loo xam ne waxi nar la ci kanamam te bu leen ko wax itam loo xam ne jubluwu leen ci yiw ndax yonent moo leen gën a xam lu xalaal moo leen gën a xam itam lu xaraam bon bu leen toogee ci kanamam dee leen wax dëgg rek waaye bu leen nekk di wax joo xam ne seen gol xol yi ngeen def yéen nit ñi rek la ndax yonent du nit la daa naam waaye du comme yéen de nit la boo xam ne yàlla wax na ci moom ne rasulullahi yonent bi yàlla la de
yonent bi yàlla rek jox na ko yeneen jikko yoo xam ne niroowut ak jikko yi nga xam ne ci la nit ñi nekk de yonent ay jikkoom gën naa kawe jikkoy nit ñi ndax moom yàlla moo ko yaral boppam yonent yàlla moo ko yaral boppam de law yutiikum doonte topp na mu leen fii kasiirin ci aji bëri mu ne lëm ri ci mbir yi ngeen di ne yi ngeen koy nettali laa anitum kon tey ngeen bàkkaat de su fekkoon ne yonent topp na leen nag ci li ngeen koy wax yépp bon di ngeen bëri ay bàkkaat de walakin allaha lu fi nekk yàlla xababa soppaloo na mu ilaykum jëm ci yéen al imaana ak gëm yàlla de yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla moo leen soppaloo rek moo leen may ci seen xol ngeen gëm yàlla wa zayyanahu tam rafetal ko moo leen rafetalal gëm yàlla ci seen xol ba pare itam moo leen may wa karaha mu siblu ilaykum jëm ci yéen al kufra ak weddi al kufra ak xéefar wal fusuqa ak génn topp yàlla wala isyan ak mooy yàlla de li ngeen nekk ci lu baax yépp yàlla moo leen ko may bu leen ko yàlla mayutoon mënu leen ko amal seen bopp nit lu mu am ci lu baax yàlla moo ko may rek ci yàlla moo ko may dëgg la dina def effort pour jéem a def lu baax waaye yàlla nag moo koy dëggal ci moom an hadaakum lil imaani ci loxo yàlla rek la nekk nekkut ci loxo keneen nekkut ci loxo yonent nekkut ci loxo sëriñ nekkut ci loxo borom xam-xam ci loxo yàlla rek la nekk yàlla rek moo mun a jubal jaamam ndax jub ci xol lay nekk xol nag yàlla rek xam fi nekk ba mën fa placé lam fa bëgg a def de yàlla moo ko mën de ñeneen ñi nag liñ mën mooy tegtal leen yoon rek yoon wi nii la yoon wi nii la yoon wi nii la loolu lañ mañ ku yàlla jubal nga aw ci yoon wi ku yàlla jubalut nag wa man adallu mimman yad'u min wa man yudlilillahu fala hadiya lahu ku yàlla wéeral kenn mënu laa jubal ulaayika ñooñu la gaa yàlla may loolu moom ñoom ar-raashiduna ñoom a dewee ay jub ñi nga xam ne yàlla may na leen gëm yàlla rafetal gëm yàlla ci seen xol ñu sibloo leen mooy yàlla sibloo leen ak génn topp yàlla mu ne yàlla mu ne ulaayika ñooñu la gaa yi hum ñoom ar-raashiduna ñoom a dewee jub de ñooñu nekk ci yoon yooyu ñooñu ñoo jub te sax ci seen jub de ñoo sax ci jub de xul fadlan muy ngëneel minallahi mu tukkee ci yàlla muy ngëneel goo xam ne yàlla rek moo leen ko may de wa ni'matan tey xéewal gu tukkee ci yàlla wallahu yàlla alimun ay xam na mu ay jëf seen hakimun ay xereñ na mu ci joxe xéewal de yàlla li ngeen di jëf yépp yàlla nee na xam na ko yàlla itam ku xereñ la ci ni muy soppandikoo ci àddinaam ni muy soppandikoo ci ay mindeefam lu nekk rek fam ko war a teg la ko teg waaye amul làmbaatu amul déglu keneen yàlla ba muy def ba muy liggéey kenn nekk fa di ko dimbale kenn nekk fa di ko xelal yàlla rek mooy def yëfi boppam moom kenn moo tax mu ne yàlla xam na li muy def yëpp yàlla xam na leen te itam ku xereñ la ci li nga xam ne mu ngi koy joxe ay wërsëg de wa in taifataani minal muminina moom itam xadd yàlla woon boo xam ne jaar na diggante ñaari jullit ñu xuloo xeex ba bëgg a reyante ba bëgg a ñaawalante bu nekk def nañ ko seen diggante ba bëgg a àgg ci reyante bañ nekkee ci loolu nag ku nekk wax sa morom wax lu la naqadi loolu doyut nga dóor kurpeñ loolu doyut nga summi sa dàll di ko xeexee loolu doyut nga jël jaasi yooyu yëpp tàmbali mbàyyi xeex la moo tax yàlla mu ne wa in taifataani neem ñaari kuré minal mu'miniina ci way gëm ñi topp ñi gëm yàlla iqtatalu ñu ne boog mu ngi wàcc ci naafeq bu mag bu Abdullah ibn Ubay yonentu dafa war mbaamam romb ko bi yonentu waree mbaamam romb ko mbaam mi saw Abdullah ibn Ubay jël mu bëm teg ci bakkanam nga xisaw ak a xisaw mbaam mi dafa xisaw fekk
saxaabaa ngi toog foofu ibnu rawaxata mi ngi toog ak moom daal di ne ko sa lëkkaloñ mi ngi foog ne moom ngay xeeñ moo gën a xesaw sawi mbaami yonent bi de sawi mbaami yonent bi moo gën a neex sa xettalu koloñ gi mu dal di mer ay mbooloo ñoom tamit ñu dajee dóorante bàgg ci dóorante ay dàll bàgg nag bëgg a dóorante ak i jaasi ñoom la yàlla di wax nii mu ne wayen taayifataani ndem ñaari kuré iqtatalu wuute nañu wala rayante nañu fa aslihu xewenal leen baynahuma diggante seen de bu fekkee ñaari jullit ñu ngi bëgg a daje ñaari mbooloo jullit ñu ngi bëgg a daje xuloo bëgg a jaar seen diggante te xuloo boobu mën naa indi lu nekk yonent mu ne xéwénal leen yàlla mu ne xéwénal leen seen diggante bu leen seetaan jubale leen jóg leen seen diggante wax ju rafet wax joo xam ne ñoom danañ ci mën a déggoo loolu la yàlla sant ci diggante ñaari jullit ñoo xam ne dañoo wuute muy ñaari jullit muy ñaari mbooloo jullit ak lu mën di doon rek ñaari kuré la wax fa aslihu xéwénal leen baynahuma diggante seen ñoom ñaar de na ngeen xéwénal seen diggante fa in baxat ndem jàggati na ihdaahuma kenn ci ñoom ñaar alal uxra ci keneen ka su fekkee jubale ngeen kenn ci ñoom gëm ne moo ëpp doole te moom lañ tooñ moom mooy fayeeku fa qaatilu rayante leen allati kaaka tabri dana mu bew bay bëgg a jàggati de jalgati hatta tafiya bam dellu ila amrillaahi jëm ci ndigal yàlla bi nga xam ne mooy dëgg de su fekkee yéen a ngi leen di jubale am kenn koo xam ne yëg na ne daal moom xolam seddagut dafa bëgg a continuer di xeex rek yonent mu ne ki nga xam ne nag moo bew jalgati mu ne kooku nag bu boobaa xeex leen ko moom de xeex leen ak kooku loolu mooy mën a indi dal mooy mën a indi dëgg de fa in faat ndem dellu nañu ñoom ñaari kuréel yooyu faslihu xéwénal leen baynahuma diggante seen bil adli ci maandu de su fekkee nag ñoom ñaar ñëpp dellu nañ kenn ku nekk xam ne da ngaa juumoon ñu dellu ci dëgg mu ne yonent yàlla mu ne na ngeen leen rafetal seen diggante wax leen seen diggante yiw wax leen seen diggante lu baax te loolu ku ne xam na ne yar la boo xam ne moo war ci diggante mbindeef yëpp seen mbaax mooy yarante gi ñuy jaayante ci seen biir amante teggiin gi ñuy jaayante ci seen biir foofa ci lañuy mën a tabaxee liñ bëgg a tabax ci seen réew waaye su fekkee kenn ku nekk yaa ngi ñàkk teggiin kenn ku nekk faalewut kenn ku nekk lu ko neex mu wax lu ko neex ba pare bëgg a wax ne dafa bëgg réewam jëm kanam bëggu ko de ku bëgg sa réew jëm kanam da ngay seet ne yow kenn mënoo ko tabax yow ak sa morom yéen a mën a tabax yaa ak sa morom moomu bu ngeen déggoo wut ay wax yu ñaaw jaarante seen diggante xastante jaarante seen diggante bon du ngeen tabax dara da ngeen di dellu gannaaw rek te itam waxante yu ñaaw dafay indi ñàkk barke wax yu ñaaw dafay tax doo am barke ndax wax yu ñaaw yàlla nee na du ko déglu yàlla du ko dimbale lu yàlla déglu dimbalewu ko loolu du am barke wax ju rafet wax ju kawe mooy dolli nit mbaax mooy dolli nit barke mooy dolli nit lim yaakaar ci yiw ak mbaax mu àgg ci waaye su fekkee foo nga ne safaan nga koy amee waxante wax yu ñaaw xastante ne nag da ngaa bëgg a tabax nag bu boobaa tabaxoo dara da ngay daane rek da ngay yàq rek ndax ki nga saaga dootu la bëggati te dootu la bëggati dootu dimbalanteeg yow de bon nag mu ne bon na ngeen dimbalante ci def lu baax dimbalante leen yéwénal seen diggante de ci maandu waaqsitu maandu leen inna allah naka yàlla yuhibbu dana mu yool almuqsitina way maandu ña de te na ngeen maandu ci seen diggante dee leen def lu baax de innamal mu'minuuna naka jullit ñëpp
ixwatun way ay mbokk lañ wax na innamal muminuuna ñeneen ñu dut jullit dañoo gëm ne dañoo gëm yàlla masixiine yi dañoo wax ne dañoo gëm yàlla yahuud yi dañoo wax ne dañoo gëm yàlla ndax bon dugg nañ ci uxuwatu googu wala muminuuna mooy ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ci wasitatu yonent yàlla muhammad ndax yonent yi jiitu woon yépp liñ indi woon bi yonent yàlla muhammad ñëwee daf koo neenal ne loolu yonent yi indi woon jeex na ba mu des gëm yàlla gi rek loolu moom ñoom ñëpp a koy wéyal waaye leneen lu dul rek sharia yañ daan àtteeg yañ tëraloon yooyu yëpp diine beneen bu ñëw rek folli sa diine sharia sa diine morom de li nga xam ne duñ ko folli mooy ñoom yonent yëpp ñoo bokk luñ wax mooy xoote jëm ci ila tawxiidillaahi tabaraka wa taala wéetal yàlla moo tax a yonent yëpp ba loolu du folleeku de moo tax laaya ja amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi yonente bi yëpp lañ boole gëm boo gëmee yonent yàlla muhammad weddi benn yonent ci biir yonent yi bon gëmoo boo gëmee itam benn yonent ne doo gëm yonent yàlla muhammad bon gëmoo de sa bakkan rek a topp de fa aslihu xéwénal leen bayna axawaykum digganteeg mbokk seen def leen jëf ju yiw ci seen diggante de xéwénal leen seen diggante bu leen xëccoo bu leen xeex bu leen xuloo bu leen saagante wattaqullaa ragal leen yàlla te na ngeen ragal yàlla laallakum ndaxte leen turhamuuna defi ragal leen defi yërëm leen de ragal leen yàlla ndax yàlla yërëm leen de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëmal Alxuraan wàcc na itam ci mbooloo moo xam ne dañ daan reetaan saxaaba yi nga xam ne ay miskin nañ lu demee ni ki Bilaal ak Shuayb ak Ammar ñooñu Ammar ibnu Yaasir ak ñooñu nga xam ne ñëpp dañoo ñàkkoon lool dañ leen daan reetaan di leen cuxte de ñoom da yàlla di wax ne yaa bi nga xamee ne nag loolu xewoon na ci diggante xeefar yi yàlla nangu loolu xew diggante jullit ñi dañoo bëgg rek ñu nekk ay mbokk yoo xam ne dañoo bëggante dañuy dimbalante dañuy jaayante jikko yu rafet de mu ne yaa ayyuhal ladina amanu yéen gaa yi gëmal Alxuraan laa yasxar bu ree qawmun aw nit min qawmin ci kaw aw nit yéen ñi gëm yàlla bu kenn reetaan kenn ndax melokaanam ndax nit mën nga gis yonentu toog na benn waay bu rafet solo ba rafet war fa sunaaru góoram romb yonent mu ngi toog ak benn xale mu ne xale bi naka mu mën nga bëgg ngaa mel ni kii mu ne ko waaw mu ne ko bul mel ni moom de kii safara la jëm de beneen waaye romb ko miskin amul sax lu mu sol mu ne ko kii nag mu ne ko kay bëgguma mel ni moom mu ne kii jaramel nag melokaanam moo jaramel de ndax kii ab julli la te aljanna la jëm ku njëkk ka safara la jëm kii ci topp moom aljanna la jëm de moo tax ñu ngi jàngal ci alquran ne bu leen àtte nit ci feeñu waayam ndax ni nga ko gisee du noonu nim doon yàlla moo ko xam ak moom waaye nit kii dafa ñàkk xamul dara na ma sori kii moo am te kii am mën naa am sax amut yow la bëgg a nax rek dem lepp wala àbb ñëw feeñ ci sa kanam ak yoo xam ne moom ci boppam xam ne moomu ko ndax nga jox ko cër bu boobaa itam joxe woo dara gis itam nit koo xam ne amut fekk yàlla nga ko may ci kawe ci ay jikko yoo xam ne mooy lii mën a jëriñ mooy di lay mën a jëriñ yow fii ci sa àddina moo lay jëriñ ëllëg ci sa àllaaxira de bon nag àtte nit ci feeñu waayam njuumte la de lu gën a bëri njuumte la de moo tax mu ne bu leen xeexante ci seen biir bu leen reetaanante ci seen biir asa xamaan na an yakuna bu ñu nekk at xayran te aji gën minum ci ñoom de ñi ngeen di ree mën na am ñoo leen gën de wala nisaawun bu ree aw jigéen min nisaayin ci jigéen de benn jigéen itam bu mu ree moroomu jigéenam de asa xamaan na an yakuna bu ñu nekk at xayran di gën
minu na ci ñoom de jigéen kenn wartare kenn muy góor muy jigéen góor ñi waruñoo reetaan seen moroomi góor yi ndax ci seen feeñuwaay yi loolu bu leen ko def jigéen ñi itam waruñoo reetaan jigéen ñi ci seen feeñuwaay yi de am na loo xam ne moo gën a kawe moo gën a xóot ci nit te loolu moo am njëriñ ci nit jikko yu kawe ku ko am moo gën ci yow ku baax jëmale ci say moroomi nit te baaxoo da ngay baax rek ngir yàlla baaxoo ngir nit ñi waxtaanee la baaxoo ngir ñu delloo la teraanga bi ngay def doo jëpp taxu daa jóg da ngay def ngir yàlla rek moo tax ngay def kooku mooy nit ki nga xam ne moo jara àndat de ndax boo àndee moom da ngay jëriñu ci moom ci àddina da ngay jëriñu ci moom ëllëg ci àllaaxira wala talmizu bu leen xastante bu leen xayi balante seen diggante bu leen fi nekk rek loo xam ci sa morom loo xam ne du noonu rek nga di ko xayibalee bu leen def loolu de loolu baaxut wala tanaabazu bu leen xootante bi daal xaa bi ca askan ya de bu leen fi nekk di màggalante di joxante bu leen fi nekk di xastante di joxante ay kuñe yoo xam ne du kuñe yu baax bu leen dàkkante yoo xam ne du dàkkante yu baax diw di ko ootante yi xew bees yëpp booy nangam yooyu yëpp bu leen ko def de ndax du jikko yoo xam ne moom la lislaam jàngale bu leen di ootante bu leen ayibalante xam nga diw turam oo ko ci turam waaye xamoo ko di ko dàkkantal di ko ooyee noo xam ne du turam loolu yëpp def ko ndax xew la loolu delloo sa bopp gannaaw rek la te itam yàq société rek la ndax société bi ñun ñëpp ñoo ko bokk ñun sénégalais yëpp ñoo bokk Sénégal bon Sénégal bu nekk foo mën di nekk rek war ngaa liggéey loo xam ne Sénégal dafay doolee ko ci yow waaye du wàññee ko ci yow Sénégal bu nekk loolu war na ko da ko dale ci président bi ba ci ki gën a tuuti ci ñun li ñu war rek mooy ku nekk góorgóorlu ci loo xam ne dafay dolli Sénégal jëm kanam bokk na ci sax xataa jël bale sa buntu kër loolu yëpp bokk na ci dimbale Sénégal ak joxe jikko yu rafet ci la bokk waaye nag man lu ma neex ma wax lu ma neex ma def ku ma neex ma saaga ku ma neex ma xas yaa ngi def loo xam ne yëpp ci sa bopp lay daanu de ndax lépp loo wax ci nit rek loo xam ne nekkut ci moom xamal ne ci sa bopp lay daanu te itam xastante ak saagante amul mucc amul barke du ànd ak barke du ànd ak barke du ànd ak ndimbalu yàlla wala bi sa bon na alismu tur woo xam ne yéen a ko yootantee yéen ci seen biir rek yéen a ko fent di ko ootantee mu ne loolu tur wu ñaaw la de tur wu bon la de alfusuuqu mooy génn yàlla baadal imaani ci gannaaw gëm yàlla de loolu boo ko defee mooy génn nga ci gëm yàlla dugg ci loo xam ne du noonu de Muhammad la tudd boo koy ooye ko Muhammad waaye di ko sàkkal beneen tur boo xam ne tur bu xew la rek moom la nit ñi di tur bu xew la rek fental nit ay tur yoo xam ne turu xew la mu ne loolu bu leen ko def de ndax loolu baaxu ci yéen wa man lam yatub ku tuubul nag ci bàyyi loolu fa ulaayka ñooñu la gaay hum ñoom az-zaalimuuna ñooma de way tooñ de su fekkee xam nga lii ba pare topp ci loolu continuer ci rek di ko def mu ne yow tooñkat nga de fa zaalimuuna hum ashaabu naari ñoom ñooy jëm safara de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm alquran ijtanibu teet leen kasiiran aji bëri mina zanni ci njortu de yéen doomu aadama yi wattandiku leen njortu boo xam ne tabaxu leen ko fen du mooy njortu rek inna ba'da zanni lenn njortu yi ismun bàkkaar la de bon nga xam ne du njortu yëpp a bon am na njortu yoo xam ne njortu yu baax la ndax foog naa ne fii bu ma fi duggee dina am lu ma dara dina ma fi lor dina nangam ak nangam nga njortu ko boo tani ko bañ faa dugg wala njortu naa ne kii bu ma jëflanteeg moom
dinaa ci jëlee lu ma naqadi nga wuttandiku ko doo jëflanteeg moom lépp loo xam ne ragal nga ci lu ñaaw nga jot ko ba wattandiku ci sa kaw njort googu moom aayut waaye njort rek ci ñaaw njort rek dëkkee njort lu ñaaw ci nit ñi dëkkee njort lu ñaaw ci nit ñi rek moom la yàlla di aaye de mu ne lenn ci njort yooyu ay bàkkaat la yoo xam ne mën nañoo yóbbu seeni borom safara de wala tajassasu bu leen rejuwante bu leen nekk di toppante di xam diw mi fu mu dugg fu mu jëm lu muy def lu muy wax loolu seen nekku ci bu leen nekk di rejuwante seen biir di weerante mu ne loolu itam bu leen ko def de wala yaxtab bu jëw baadukum lenn seen baadan lenn bu leen fi nekk itam di jëw nit ñi di wax ci ñoom wax yoo xam ne wax yu ñaaw la de jëw nag doonul da nga koy bàyyi ba moon la gannaaw ngay wax ci moom jëw nit mun naa toog sax nga di ko jëw ndax boo ko waxee lu naqadi rek boo ko waxee lu ko naqadi rek yaa ngi koy jëw sa waawun mu ngi lay dégg wala déggu la bon nag jëw baaxut jëw du nekku fi doonul rek nekku fi maa ngi koy jëw waaye mi ngi toog ba pare nga di ko naqadal di ko wax lu ko naqadi loolu itam jëw la de wala di ko gaarluwaale loolu yëpp itam ci jëw la baaxut yàlla nee na bu leen ko def de wala yaxtab bu jëw baadukum lenn ci yéen baadan lenn de yéen bu leen jëwante ci seen biir ay yuhibbu ndax dana sopp ahadukum kenn ci yéen ñaar an yaakula bu mu lekkal laxma axiihi ñamu ndawal ak mbokkam mayitan mbit mu aji dee mu ne jëw mi ngi mel ni yonent ñëw na indi nañu waay ci yonent na ko wëccul mu wëccu rek ñu gis ay dogit yàpp di génn te moom lekku jàpp mu ne lii lan la man lekkuma yàpp tey di ñu ne ko sa mbokk mi ngi doon jëw mooy yàppam nga doon lekk de moo nekk nii ci sa biir bi bon jëw lépp yàlla mel la ne ko ay yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuuhu te sim ngeen loolu de seen mbokk bu dee du ngeen ko bëgg a lekk fattaqullaa ragal leen yàlla inna allah naka yàlla tawaabun aji nangu la mu tuub jëm ci jaam bi nga xam ne mu ngi tuub de rahimun aji yërëm la mu leen de yaa ayyuhan naasu yéen nit ñépp yaa ayyuhal ladina amanu ci jullit ñi rek la jëm si waaye yaa ayyuhan naasu nag mboolem mbindeef yi ñoo ko moom de ndax la cay ñëw da nga xam ne mbindeef yépp a ko moom de yaa ayyuhan naasu yéen nit ñépp innaa naka ñun yàlla xalaqnaakum bind nañu leen min zakarin ngeen tukkee ci génn góor wa unsaa ak yenn jigéen de te mooy Adama ak Hawa yàlla moo leen bind yéen ñépp ngeen bàyyi ko ci Adama ak Hawa de Adama yàlla bind na ko amut ndey amut baay yàlla ko bind ci coobareem ne ko kun nekkal bu nekk Hawa ñëw na moom yàlla may na ko baay waaye mayu ko ndey ndax ci Adama lañ ko bind bon moom am na baay waaye ndey la amut naka ci kanam tuuti dinañ jàng itam ne gis ne am na nit koo xam ne am na baay te amul ndey ku demee ni yonent yàlla Isaa yi ci des nag am na yëpp lu mën a xew ci àddina bi rek yàlla jox nañu ay misaal ci taarix ne lu musa nekk la fekkee nit ñëw na amul ndey amul baay waaye mi ngi nii yaa ngi nii di ko gis muy Adama yàlla ko bind xamalu ko ndey amalu ko baayam ci kattanam da ko amalee ak ci xam-xamam bind Hawa mu ñëw mu jëlee ko ci Adama lañ jëlee ci suuf mais doomam yépp ci moom lañ bàyyeekoo ci toqantam man ni yoog nangam ak nangam lu dut Hawa moo ñëw moom tamit yàlla ko jëlee ci ñu ne faar ak càmmooy bu Adama ci la ko yàlla bind bon moom am na baay waaye amul yaay nga gis ne Isa dina ñëw dana am baay te du dana am yaay te du am baay de loolu yëpp am na ñu ci des nag ñi ngi am ay ndey ak i baay bon noonu la yàlla bindee àddinaam de inna allaha naka yàlla tawaabun nangu xaakoonu tuub la rahimun aji yërëm la moo ay jaamam yaa ayyuhan naasu yéen ñëpp
inna naka ñun yàlla xalaqnaakum bind nañu leen min zakarin ngeen tukkee ci génn góor wa unsaa génn jigéen wa jaalnaakum ñu mujjal leen shuuban ngeen di mbooloo de gis nga ba nga xamee ne àddina bi Hawa ak Adama rek ñoo fi nekk ñaari nit rek ñoo nekkoon ci àddina bi àddina bu rëy bi yëpp ñaari nit rek ñoo ci nekkoon muy Adama ak Hawa waaye àddina bi tey bii nag ñu ngi mat nañ ñaata milliards ay 7 milliards ak ci nit am nañ ko te 7 milliards yooyu yëpp millions yi nit yi nekk ci àddina bi yëpp ci ñaar ñooñu rek lañ jógee de ci Adama ak Hawa te bañ fii nekk ñoom ñaar rek lañ woon de wa qabaa'ila ak i mbooloo ak i shu'ub li taarafu ngeen xamante mu ne yàlla daf leen a wax ne man yàlla maa leen bind ngeen tukkee ci góor ak jigéen ma def leen ngeen di ay mbooloo ak i tribu de ay mbooloo ki ay kër man Sénégal laa man nangam laa man diw laa yooyu yëpp mi ngi ci biir doomu aadama yi yàlla moo leen bindee noonu de waaye nag yàlla bu mu ko bindee maa leen def ngeen di ay mbooloo yu wuute ngir lan li taarafu ngir ngeen xamante seen diggante de ngir ngeen xamante mën a jokkalante mën a bëggante loolu la de waaye defu leen nag ngir ngeen ñëw di xuloo di rayante di wut ngànnaay rek dama jamono ngànnaay rek day wut ngànnaay gum faaga gale moromu doomu aadama rek moom lay wut de fi mu nekk nii tubaab yi am nañ ci ngànnaay loo xam ne ñoom ci seen bopp ñemeetuñ koo laal ndax buñ ko laalee rek mën naa am àddina bi yëpp ànd ci doxee ci tukki moo tax seen ngànnaay yooyu nga xam ne wut nañ ko ba am ko ba mu bëri ngànnaay yoo xam ne léegi benn rek mën naa far lu bëri ci àddina bi mi ngi ci seen loxo yàlla bindul leen woon pour loolu daf leen a bindoon li taarafu ngir ngeen xamante mën a jokkalante mën a bëggante mën a dimbalante waaye bindu leen ngir ngeen fi nekk di puukarante di ngànnaayante di yëkkatiku ci kaw ku nekk yëkkatiku ci sa kaw morom foog ne yaa ko gën te ngëneel amut ci diggante mbindeef yi ca yàlla mbindeef yi ca yàlla ñoom ñëpp a yem ci yàlla de kenn gënut kenn ci yàlla ak i mayam waaye nag ñoom ci seen biir nag tabax nañ loo xam ne gënante dana nekk ci seen biir ñoom ñoo ko defal seen bopp waaye yàlla defu ko de yàlla ñëpp la bokk emale de inna akramakum gën jaa tedd seen indallaahi fa yàlla ku gën a tedd ci yàlla nag atqaakum mooy gën jaa ragal seen yàlla ku la gën a ragal yàlla nag kooku moo gën ca yàlla de inna allaha naka yàlla alimun aji xam la mu leen xabirun aji natt la mu seeni baatin de yàlla xam na seeni zahir ni mu xamee seeni baatin de yàlla nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla bon mbindeef yi am nañ ñoom ñëpp ñoo bokk wax na xalaqnaakum min zakarin wa unsa wax na ci nit ñi itam ci beneen laaya ne nit ñi moom la gënal ci lépp lu mu bind ñi gën mbindeefu yàlla nit ñi ñoo ci gën waaye nit ñi itam ñi gën ci ñoom am na mooy ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla de li ñuy def yëpp ñu ci sàmm yàlla di ragal yàlla mu ne loolu kooku moo gën ci yàlla de inna allah naka yàlla alimun aji xam na mu leen xabirun aji xam na mu seeni baatin de yàlla xam na seen zahir ak seen baatin de xaalat wax na al arabu xéefari makka wala xéefari arab yëpp arab su fekkee wax na arab loolu mooy kaw ñu dëkk ci kaw gi arab bu ko waxee mooy ñu dëkk ci réew taax yi de mu ne xaalat wax na al arabu mbooloo ci bani asad ay kaw ñëw ci yonent ne ko aman naa ñun gëm nañ yàlla de nekk ci gannaaw kër ga ca gannaaw néeg ba di oo yonent comme ni mu ko waxee woon sànq wala tajaru bil qawli ka jahri ba'dikum ba'd bu leen def loolu ñoom it nag loolu lañ def nekk ci gannaaw di wax yonent yow Muhammad ñun gëm nañ nanga ma génnal ci ñun aman naa ñun de gëm nañu ñun gëm nañ dëggal nañ yonent ci suñ xol pour waxal yow yonent bi ñeexal leen ne lam tuuminu gëm ci leen de wax bu leen gëmu leen yonent waxal ñooñu di wax loolu ne gëm nañ wax leen ne gëmuñ de walakin lu fi nekk
xuulu wax leen aslamna jébbalu nañu wax leen rek na jébbalu nañ ci zahir waaye gëm gi ngeen di wax nekku leen ko de te li ngeen jébbalu ci zahir mooy képp koo xam ne julli la rek jaar ci lislaam wàcc na la lislaam dootu la rayati de lu dul ay charte yoo xam ne ca la lay rayee waaye boo xasee doon julli rek jaar ci lislaam wàcc na la moo tax yow itam ñu ñëw ne gëm nañ ngir daw jaar ci lislaam de walakin wax ne xuulu wax leen aslam naa jébbalu nañu jébbalu nañu rek waaye bu leen wax ne gëm nañ de wala maa yadxulu xaraftil al imaanu gëm yàlla fii qulubikum ci xol seen de wax leen jébbalu nañ rek ngir daw jaar ci yonent bi waaye bu leen wax ne gëm nañ de te gëm dugg ci seeni xol de wa in tutiullaha ndem topp ngeen yàlla wa rasulahu ak yonentam bu ngeen toppee yàlla topp yonent yàlla Muhammad ci gëm yàlla laa yelitkum wàññiti mu leen min amalikum ci yoolab jëf seen shay'an dara su ngeen gëmee yàlla topp ko seen yépp yàlla du ko wàññi de innamal muminuuna naka way gëm ña yàlla alladina ñooy ñaaña amanu gëm nañu billaahi yàlla wa rasuli ak yonentam su ma lam yartaabu topp sikkiti ñu ci seen gëm yàlla wa jaahadu ñu jihaad bi amwaalihim ci jur seen wa anfusihim ak i bakkan seen fi sabilillah ci yoonu yàlla ulaayika ñooñu da gaay hum ñooma saadiquuna ñooma di way dëggal de pour waxal ne ata'allimuuna allah ndax da ngeen xamal yàlla bi diinikum ci diini seen ndax da ngeen nag taxaw ci kanam yàlla di ko wax naan ñun nii lañ mel bu leen def loolu ndax yàlla moo leen gën a xam de wallahu yàlla moo dana moo xam maa fi samawaati la nekk na ci asamaani juróom-ñaar wa maa fi lardi la nekk ci juróom-ñaar wallahu yàlla alimun aji xam na mu bi kulli shay'in ci lépp lëf yàlla xam na lu nekk mënu leen koo xamal lu mu xamut de yamunuuna danañu ñaxtu aleyka ci yow an aslamu bu ñu jébbalu hat ñu ngi ñëw di la ñaxtoon naan yonentu ñun ay jullit lañ tuub nañ xul waxal ne laa tamulu bu leen ñaxtu alee ci man islaamakum ak jébbalu seen de bu leen ñëw di ma ñaxtoo seen gëm yàlla ak seen tuub ak yooyu bu leen ma ko ñaxtoo de bal bàyyit allahu yàlla yemunnu dana mu ñaxtu aleykum ci yéen an hadaakum ak jubalam seen lil imaan ngeen jëm ci gëm yàlla de su fekkee ñaxtu am na yàlla moo leen di ñaxtu yàlla mi nga xam ne moo leen jubal ngeen jëm ci gëm yàlla de in kuntum nem nekk ngeen saadiqina di way dëggal ci seen wax de su fekkee ñaxtu am na yàlla moo leen war a ñaxtu de ndax inna allaha naka yàlla mu dana mu xam xayba samawaati fàddug asamaan yi wal ardi ak suuf yi juróom-ñaar wallahu yàlla basirun aji gis ta mu bi ma tàmmaluuna ci da ngeen jëf ko de suratu majid saaru majid makkiyatun ko yug makka la illa wa laqad xalaqna samawati wal arda al aya fa madaniyatun ko yug madina allahumma salli ala sayyidina